dañ leen di assurer di leen wax ni Naby Vision yàlla mi ñu tiim xam na ni dund bu yomb bu ngeen tàmmoon ba tax tey mënuñoo am ay ambulance yu baax mënuñoo am système sanitaire bu baax loolu jeex na nag waxuñu leen ko ni leen jeex na da ngeen di torox ak da ngeen di deew ak déedéet parce que alal jooju alalu contribuable bi la alalu réew mi la alal ji war a tey jéene maanaam jàppale sénégalais yi ba seen dund yomb alal jooju la ñuy jël première dame daan ko jël ak ministre yeeg DG yeeg ku ne di ko jël di ko jënde ay oto di ko mayeeg ñu la koy tudde ay làmb ak ay soirée yu kenn xamul loolu lan ni réew mu jaar yoon réew mu bëgg a suqaliku du doxe noonu bu fekkee ay patriote ngeen ay nit yu bëgg ndawi réew mi ngeen loolu yéen da ngeen a war a ànd ak ñiy taxaw di ko xeex tey boo gisee tey showbiz bi daanaka léegi daanaka kalaasu buuse géeg ñëpp tey daw rangé wu ci boo waxee mu ni Lat Diop nangam nga gis ko sag màggal tey mu jënd aw nag rey ni Lat Diop ngir lan xaalis ba mu sàcce Lonase ak yooyu yëpp mu koy jox dama ni loolu lépp ñu daan def du dëgg ci ñoom balaa nga koo xam ni du dëgg ci ñoom suba màggal bu amee buuse du ko defalati Lat Diop parce que xam na ni yoratul alal joo xam ni bu demee jëndu nag ni Lat Diop lay toggal añ après Lat Diop yëkkati ay millions jox ko yooyu moo jeex ci réew mi parce que alal jooju ñuy jël tey ngeen di ko mayante di ko joxonte ci naka sudul noonu tey pendant ce temps dëkk baa ngi am ay problème ambulance hôpital bi nit ñaa ngi am ay da ngay dem ci hôpital man am naa sama xarit bu dëkk Kébémer jabaram dafa feebaroon mu indi ko Tiwaawan hôpital Alaaji Abdou bi mu ni ma billaahi duudu ma ne ko mu ni ma gis nga wëttéen laa la wax wëttéen médecin yi buñ ko soxlaa dañ lay woo ni la demal nga jëndi wëttéen xam ngeen ne loolu dafa metti te yéen loolu maanaam ñun niñ koy imaginer di leen ko wax mu nekk aw naqar buñ koy wax mu metti ñu balaa ngeen koo mënoon a xam tey ngeen nekk ci dëkk boo xam ne am na système sanitaire bu baax plateau médical bu normal bu jaar yoon tey am nañ ko tey ci ngeen di xam ne kon ñii lii leen doon wax dafa metti ci am réew ngay dégg ay DG ay directeur ay ministre ay première dame ay homme d'affaires yu yor ay centaine de millions ay dizaine de milliards tey di ko tasaare loolu dafa ñaaw yërëm leen askan wi jàppale leen askan wi taxaw leen ci bëggi askan wi fexe leen ba askan wi tey jii nii maanaam jug tey jii nii maanaam ci jafe-jafe yi ñu yàgg a nekk di dund te gouvernement bees bii ñu gis du gouvernement politique ñi ngeen gis ñu jox ci ay ndomba tànk ñëpp ñu bokk ci parti Pastef yàlla mi ñu tiim xam na ni dem leen xool liñ leen jox lu maîtriser la seen domaine la liñ maîtriser la seen domaine lañ leen jox kon loolu tey am nañ ci yaakaar boobu sénégalais yi am ci yéen yaakaar boobu yàlla bu mu tas te gëm naa ne yaakaaru ndaw yi yàlla du ko tas parce que nii ndaw ñi jugee Sénégal mësta am génération boo xam ne dégg naa fi ay génération 90 ak ay 88 ak ay 80 ay 1000 nangam ak mais yàlla mi ñu tiim xam na ne génération bii Sénégal musu koo am Sénégal musu koo am te dinañ ko gën a xeex gën koo dëgëral gën koo adapté sunu doom yi ñëw ak sunu sët yi bàyyil sunu rakk yi relève boo xam ne dinañ ko téye ba jox ko doom yi ak sët yi parce que réew mi dafa war a suqaliku Sénégal dañ ko war a dégg ci àdduna bépp bu dee lu jëm ci wàllu mbay agriculture ñu jox ko ministère bu ko ku ko yellool ku am xam-xam bi ku am compétence bi mu mën koo doxal urbanisme buñ koy joxe ñu jox ko koo xam ni ku am compétence bi la ku am xam-xam bi la comme Balla Fafana mii di la wax ni Moussa Balla Fafana urbanisme yow moom am nga liggéey bu rëy li ko daggee tey Géejawaay Parcelles gi ba Tivaouane Peulh littoral boobu am nga liggéey bu mag bu toog di la xaar littoral boobu nin ko caxat-caxatee ay homme d'affaires Demba ko Odeka Oil Malika
ñu ngi naan jox nañ ko 9 hectares du 9 hectares demal nga gëstu loolu te 45 hectares yin fa jox communauté Layène tamit na nga ci am responsabilité bu fa camp sapeur waree génn mu génn fa bu fa ay cimetière waree génn mu génn fa bu fa hôpital waree génn mu génn fa bu fa lycée waree génn mu génn fa parce que àll bu toll noonu doo fa génne 45 hectares ñu ni dañ koy dagg ma dégg ñu ni benn lieu de culte lañ fay génne 6 hectares yoo xam ne tey li ci des yëpp ay dëkkuwaay la mënuñu ci génnewuñ ci cimetière génnewuñ ci lycée génnewuñ ci commercial génnewuñ ci dara loolu il faut que tey système bi mu changé nit ñi doon doxalee yëf yi mu changé nga jël ab àll dagg ko doo ci programme tey ay cimetière doo ci programme hôpital doo ci programme école doo ci programme dara lu dul yow ay parcelles yu duun pour nga mën koo dagg jaay bari na Malika te maire bii di maire Malika di Momar Talla Gadiaga maa ngi ñaan yow ministre de urbanisme na nga collaborer ak ministre de l'intérieur ngeen liggéey bu am solo parce que bari na ay muudu yoo xam ne yàlla mi ñu tiim xam na ni dan may jàmbat di ma woo Messenger Telegram WhatsApp billahi wal kitaabi di ma jàmbat foofu dañu jënd fa ay terrain tey ñu ñàkk ko te yow Moussa Balla Fafana nekkoon nga Canada gi njëkkoon ngaa ñëw fii Sénégal bi Macky Sall faloo 2012 ñëw nga Sénégal fii gis ni muy doxe baaxul ci nga demaat Canada daal di génn sa slogan boobu xam-xam du pexe ak i xam-xam bokkul slogan boobu moom yaa ko moom sa slogan la Sénégal yépp xame la ko nga daan def ay live tey ci Facebook bi li tax may insister ci yow man commune ba ma dëkk muy Malika dafa am ay problème yu sérieux mu nekk problème boo xam ne war nañoo am ministre de urbanisme boo xam ne patriote la lëkkaloog ministre de l'intérieur parce que la fa am tey jii lu nu war a gëstu la lu nu war a ceytu la lu nu war a teg ci taabul ji la askanu Malika tey jii ñoo koy sàkku askan wa fa jënd seeni terrain tey ñu jaay leen ko tey ci naka sudul yoon tey ñooñu ñooy sàkk loolu ay nit a nga fa def fa njombe ay nit a nga fa def fa loo xam ne tey lu ñaawa la loolu ministre de urbanisme Moussa Balla Fafana waa Malika ñu ngi la ciy woo man booy Malika du doomu Malika bokk ci famille yi nga xam ne tey jii caxate nañ seen alal tey maa ngi lay woo ci loolu li ko daggee Parcelles Assainies ba Tivaouane Peulh ba ñàgg littoral boobu yépp nanga ko ceytu parce que dañ koo caxatee Demba Ka nee nañ jox nañ ko fa 9 hectares te am naa ay sources yoo xam ni nee nañ 12 hectares lañ ko jox Talla Gadiaga la maire dafa teg ak deal ak moom lan la leen defaral benn stade boo xam ne recette bu mu génne ñu lekk ko ak marché boo xam ni nan ko defaree baaxul ci valeuru tey 12 hectares tey ñu jox la ko tey ci littoral bi ci géej gi te Demba Ka entrepreneur la boo xam ne tey dafa mel ne waa Malika dañ koo jox 10 000 francs mu yëkkati fukki dërëm jox leen ci 10 000 yi ñuy tëbaka dal ay caaxaan baaxul alalu Sénégal ni ngeen ko bëgg a caxatee loolu lan ne dafa war a dakk ci réew mi gouvernement de rupture lan woote transparence lan woote li ñëpp bokk ñëpp jot ci alalu jàmbur ñu def ko ni mu ñoŋee ñu jox ko mu gis ci boppam loolu jàppale leen ci askan wi taxawu leen askan wi ci seeni bëgg-bëgg fexe leen askan wi tey jii am dund gu mucc ayib loolu moom mooy dëgg gouvernement bii nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax te yàlla bu yàlla tas yaakaar ji ay jamono yéen waa Malika yàgg naa leen a alerter cette fois-ci nag na ngeen taxaw jug nekk benn jël seeni matukaay taxaw ba mu mat sëkk
parce que am nañ gouvernement bu bees boo xam ne lépp lu ngeen gis ci dëkk bi loo xam ne tey ñaan adjoint maire moo ko defoon ci dëkk bi ak Momar Talla Gadiaga ak ñoom Birane Sylla nit jàppee littoralu Malika tey caxatee ko nan continuer di ko dénoncer taxaw ci temm ba ñoom ñëpp képp koo xam ne tey yoon jàpp na ne yow lii nga ci def waroo ko cee def waruñu ko woon a doxale nii tey ñu teg la ci yoon. parce que Malika am na ay nit yoo xam ne tey yelloo nan ko trop xam naa fa ay nit yoo xam ne fi mu ne seen terrain yi ñu yoroon pour yaakaar koo tabax di ko dundee pour suturlu fa ñoo ko seenu njaboot lanu jaay di ko fajoo ci dëkk boo xam ne ñu ngi am ay ministre waroon a am plateau médical bu baax tey ñu leen di tudde ay soirée rek ay lamb ak ay jàng ak ay xalaraak lu kenn xamul ay caaxaan baaxul ñëw leen ñu waxante dëgg. waxante leen dëgg te bàyyi ay caaxaan baaxul bàyyi leen ay tappale ak lu ñu mën a bokk ak nu mu mën a demee tey doo def loo xam ne tey lu may lor la ma ciy teg sama bët di ko bàyyi mu sedd ngir di am lu ma lay xoole te ka ma lay xoole tey lii ngay def bu ko fette woon aw yatam lay jël wala jaasi dagg sa baat ay caaxaan baaxul. tey 37 hectares yi nga xam ne tey moom la gouvernement Macky Sall gouvernement bii fi jóge tey njëkkoon a jox Malika tey jariñul waa Malika impact bi am na ñoo xam ne tey ba tey jii tey mënuñoo tabax seen terrain ay problème loo xam ne ay at Malika ñu ngi koy dund te kenn tegu leen ko kudul doomu Malika ak ñi mu àndal muy Talla Gadiaga la maire la délinquant foncier ku ngeen war a jug ci ay mbiram la moom ñi mu àndal ay ñoom Badou Dia ñi mu àndal ak ay ñoom Ablaye Diop ñi ñu àndal ak ñoom Bakary Gadiaga ak Talla Gadiaga foncier Malika bi lëj yëpp ñoom ñoo ko lëjal ak Birane Sylla mën fa dugal defoon ko Kaboy ak ñaan adjoint la maire. kon loolu ministre de urbanisme ñu ngi lay woo di la wax na nga collaborer ak ministre de l'intérieur ngeen liggéey ci liggéey bu am solo. liggéey leen ci liggéey bu am solo ngeen jàppale waa Malika foofu